amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. Vous aurez 3 minutes, chers collègues. Après les 3 minutes, on coupera le micro. Je suis désolé, vous avez dit que c'est 3 minutes et que pour les groupes, c'est... Et les présidents de groupe qui ont 5 minutes. Ils sont ok, deux. Il n'y a pas de problème. Ils sont deux. Je tiens à dire d'abord... jërë ngeen jëf mbokk internautes yu 5M TV Sénégal ci topp gi ak bàyyi xel gi saa bu nekk tey nag ñu bëgg a def benn jàngat ci jëmm ji di Ousmane Sonko moom mi nga xam ne ay mbiram ku mu waarul dootoo waaru mu nekk itam koo xam ne ay jaar-jaaram wala itam la mu jànkoonteel ci réew mi ku nekk war na caa jàngee xam ne yàlla rek mooy buur yàlla rek moo sañ yàlla rek moo am yàlla rek moo man tey jii nekkoon déclaration politique générale bi nga xam ne Sénégal yëpp ñu ngi ko doon xaar Ousmane Sonko daal di koy def tey jii war nañoo jàngee ca loolee ndax ay jamono Ousmane Sonko dey ba mu nekkee ca assemblée nationale nekk député bu daa jël kàddu dañu koy jàppal ay minutes yoo xam ne moom lay wax. Vous aurez 3 minutes, chers collègues. Après les 3 minutes, on coupera le micro. Je suis désolé, vous avez dit que c'est 3 minutes et que pour les groupes, c'est... Et les présidents de groupe qui ont 5 minutes. Ils sont... waaye tey jii daal gis nañ ne kenn jàppalu ko minute daa wax ba heure bu ko neex mu soog a noppi te ay jamono kat bu daa wax danaan ko temps sangam la may su jeexee da ngay arrêté sa wax mu nekk nag loo xam ne ab jàngal la ndax tey jile taxaw na ci kanamu ñi nga xam ne bu daa wax ñoom dañuy génn abal ko maanaam daal dañuy génn assemblée nationale bi ngir bañ a dégg li nga xam ne moo di ay kàddoom. Merci, chers collègues. Merci, chers collègues. Je crois qu'on me facilite la tâche parce que je n'étais pas venu pour parler. tey jii de ñenn ci ñoom ñooñee toog nañ far force di ko déglu la muy wax ba mu jeexal te kenn buusiwul kenn génnul mu nekk nag loo xam ne ab jàngat la waaye itam nekk na loo xam ne ku nekk war naa gis li nga xam ne moo di mbir yi nga xam ne yàlla dana ko def ci ab jaamam su muñee li nga xam ne moo di ay nattu ndax dara gënul metti nga nekk ak ñoo xam ne ñoom saa bu nekk ci loo xam ne lu lay dugal ci guuta rek la ñuy nekk maanaam daal lépp loo xam ne nga koy def daal ngir nga torox ngir nga yàqule rek moom la ñuy def nga toog di muñ loolu ànd ak sa ngor waaye itam di xeex ngir loolee daal di fiy jeex tey ji nga dem ba jiite lu bari mënoon a fayontoo ak ñoom waaye defu ko mu nekk nag loo xam ne ab jaar la boo xam ne Ousmane Sonko jaar na ko foofee ci assemblée nationale waaye image yi moom ba tey mi ngi fi ku nekk war naa dem xoolaat ko xoolaat la nga xam ne moo di démb xool li nga xam ne moo di tey ndax boo ko xoolee di nga nangu kàddu gi nga xam ne olof da koy wax naan ëllëg du añ du reer waaye daal lu mat a sedd la mu nekk nag loo xam ne wax dëgg yàlla ab jàngat la Ousmane Sonko fi mu jaar fi ñu ko jaarale ni ñu ko def ci réew mi ku ne xam ne ne loolu lu méttee métti la ndax nekk ab député bëgg yow li ngay wax ña nga toogal foofee nga bëgg ñu dégg wax ja waaye ñoom saa buy wax rek dañuy génn bàyyi ko ak saal bi ngir bañ a dégg ay waxam bu waxee ba noppi ñu soog a ñëwaat loolu nag nekk loo xam ne lu metti la mu nekk itam ay jaar-jaar yoo xam ne Ousmane Sonko jaar na ko ca assemblée nationale te jii de moo fal ña fa nekk ay député ñu baree bari ay député ñoo fa nekk mu nekk itam loo xam ne Sénégal bu ci jàngee wut doo ci jàngee mukk ku nekk la nga nekk na nga ko rafetal te xam ne loo mën di def ci àddina loo mën di def doomu aadama ëllëg da nga koy gis te doo ci mën dara ëllëg di nga gis kookee féete la kaw sa xol di gën di tànk te doo ca mën tus doo ca mën dara